mbokk yi xarit yi ñu ngi leen di nuyu bu baaxa baaxa baax di leen ciaré yeen ñi nga xamanteni yeen nga tok di sétane FC TV tay ñu ngi fi nga xamanteni mom moy Sali Portugal fi ñaan centre culturel bu Sali Portugal ñi fi oté nak ñom ñoy 3D prod film bi nga xamanteni mom le sabali le grand réalisateur bind en même temps mu réaliser ko tay mom lañu projection bi lañu wara xol waye ba da lolu gis ngeen artiste tay baye ko nan fune ñew uy fi wa 3D prod gis ngeen sank ba legi ñi nga xamanteni gaay yi ngi dugg waye dama bëgg dalal ñi nga acteur yi nga xamanteni ñom ñoy jouer ci li nga xamanteni mom moy ultimatum kenn ngi ni taxaw sama wër dama koy mu ñew taxaw ñu waxtaan jorin ñewal waaw ñewal dikal ni taxawal ni mom am ndol la nak gis nga mom li mu sudé dafa ëpp ma sha Allah jorin ma ngi lay nuyu wa ma ngi lay fay bu baaxa baax di len delawat ñukkal ci sen téway ci téy ngeen bayyi ngir ñun ñun wa 3D pro di len jaajeufal ci yermande gi ci jappale bi ci yene bi ngeen ñu yene tamit deug yalla tour bi naka la wa man ma ngi tuddu Madjay Wad un artiste polyvalent wa nek ci lepp dal yaangi ci lepp nga ne dal ci art ci lepp chanson dramatique classique contemporain wa folion sax ma ngi koy def da nga complet dal wa yalla rek la suñu borom moy may jamam da nga koy santé mom borom bi wa film bi ñuy waje technique projection bi ban personnage nga ci jouer wa ma ngi ci jouer personnage Kirifa manam wajur wo xamni dafa jëmbat ci domam yaakar ko dom ji mag tass mu beul lool ci société bi dom ji mag tass yaakaram xam nga wajur wu ne sam nga tringa sam bu yomul xiyama yalla dala koy lacc waye nga sam sa dom ni nga ko wara samé mag yaakar na dalay dimbali ndax bu ñay di xal mbabal dom ja tax te da yaakar ne bu ëlëgé bu waré nopp lu dom ji xalal ko yoon waye dom ji mag daal jaar yenen tank wa war ko lool la ci jé dom jo xamanteni yar nga ko def nga li war ci mom def nga diiné ci mom mu mag daal dalay war wa sacrifier sa life sax def wajur yi dañu sacrifier sen life ngir sen dom jël sa lepp jox ko sa dom yaakar ne bu magge teki jappalé la mu mag jaar yoonu bopam wa lool dafa am ci jamono bi man jangat nga ci jang ci film wa film bi nak daf ma jangal balé dans la vie on peut pas oublier mais on peut pardonner ndax du ñepp nak nga mëna bal mais dafa balé dafa bax ndax yalla mi ñu sak da na koy togn guddé ak bëcëk té da no yaakar mu bal ndax kenn ci ñun yaakarul na di nga dem aljana bu la yalla jéggalul waye nak di lancer un appel tamit ci directeur télévision yi ñu jappalé ñu artiste yi nga xam ñu ngi ci parage bi manam amuñu base Dakar mais ñu ngi liggéey bu muccu ayib té buñu téggé loxo dinañ xam ñu ngi liggéey bu muccu ayib mais dañuy liggéey production paré télé yi rasu ndax kan amuñu base Dakar té lépp nak mënta nek Dakar nan gersu ñu ci région yi parce que vraiment on a la besoin yalla contane wa ñu la gëna contane ay jërëjëf di contane ci wa FC TV bo xamne la directrice c'est Fa Koli dina jaajeufal sen teway fi nga xamne moy centre socio culturel bu Sali voilà waaw je pense que donc man sama wax du beuri touti ndax parce que Olaf Ndiaye nena ko am kula waxal donc voilà bon mën nga tok quoi donc j'ai
Mounane c'est mon manager donc du label qui s'appelle Momo de Sable, en même temps réalisateur et l'éducateur des acteurs donc ici au niveau de Sali. Donc voilà, film biz, bon, il s'appelle donc Ultimatum. Donc voilà, voilà. Bon, comme je t'avais dit tout à l'heure, j'aime pas bien parler, mais voilà. Lukodjar. Donc voilà, di len wax ci kanam tout ñu xol ci bi rek li ñu gis rek. Sama ni yaa comme ko bëgg na lu neex jabar ji te bobu dund na ba 50 ans musa am jabar mu daal def ni bu ñu ñu ba o daal ni bu ñu 80 jours sama ni yaa ñaan la ci kër gi ah karaw yi jeex na fi gom karaw yop jeex na sama ni yaa soulage na ñew commencé dé ministre me ko ko na xam ni yaalla dafa mëna bind am nañu bari karaw karaw am nañu ko bari ma sha Allah sama ni lay sume ko rek bo yu gis karaw ne karaw ko la pour ni djel ko ni na tiol da di wa sama sama ba ah dok waxat musa mo ndaw bi mo ni sa ne karaw ko sama ni sa jabati na ah ni jay na hi seeta jabati ko de ko tan sama ni jay sama ba bu xuna ma li man ma gumba tax lu rek ñoo and ak yow sama ni jay comme ko bëgg na lu la soxla ci mu bayyi da di def ni Le sama li yaay ni yaay gëm na parce que day bëgg affaire bi tax ko mu commencé wax so na ko bu ra place wa wat parce que karay na bari ari bu bu ni wa ni ah sama ni jay faren kon tan na soulager na parce que karaw yi jeex na mais nak ba legui karaw dess na waaw karaw yi dess na xam ngeen bu baax karaw yi wax defa boy di nuyo na jaaf waay eh yeen ni yeen ko beug jaar da ngay na xam karaw yi fa lañ nek Sabri jaay jaay na xol leko kon xam nga jaay mu nek Sabri jaay da ñu di kër gi di yotu fere di yotu rek bo mi gis kaw ne kaw do ne a a o xal ak mo kaw yi mo dugg gudi yi mo mu ka bu di quoi yi mo dugg gudi mais ah yow ma nga di kër yi bo mi dawal ka dawal fere fere ne a garawul ba wena ko karaw yo garawul dara legui man ali fass la mom ma bi na wala yaangi dogu wax fawu xale ali fass lolay fawu xale mais ay buddi karaw lolou du fo baxul bu ko di def na legui bismillah ko xamna ali fass da ngay jaxal def ni sama ni jaay jaxal na parce que soulager na boy bo xamne 5 kilo lay peser ku don buddi karaw bu dentu karaw legui ali fass la bëgg da ngay kontan sama ni jaay reer sama ni jaay reer Ali fass bi tamale sum de nek ci keur beut keur beut keur beut keur beut rek bu gëna neex bu gëna wax keur beut keur rek ne bi moy bi ne bi ci ba ba ci ba ba ci ba mer bi na a ni jay na ya moy mo ya ni da ka su sama dom rew na bepp rew me bu ne yo na bi rew yo na bi a ko bi bi ci na do wa ci na ko bi mer bi na legi sax garaw man mi sa do ci yaay man na la ali fass ka ma ali fass la Pabila mau kerja, mana mau hidup sebelum dulu fokus kalau yang jawab dia dah menjahat lah, di sana. Pas ke begini dulu niak dom di. Mau menjahat nak kerbut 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 kerbut. Apa ni kerana niak? Dia jangan ingin merek, kau mungkin nyanggal, mungkin merek merek kau kabel ni. Jangan jangan kerbut kerbut kerbut. Mungkin bim. Rekan jangan bim lagi, bim lagi, jauh bim, jauh bim. Masalahnya tak ada. Di len nuyu tout d'abord yen wa FC production di rafetlu aussi sen déplacement wa parce que c'est pas évident ngeen djougué ba fi ngeen nek ñew pour couvrir événement bi nga xamantene événement bu reuy la ci ñun événement bu reuy la ci petite côte bi parce que label 3D pro mu ngi ci petite côte bi
di bay waram ci côté théâtre ak cinéma donc ultimatum nek si box suñu production yu jotta def donc mu nek sama deuxième long métrage parce que jotton na def ben bu tuddu c'est compliqué donc bi moy deuxième long métrage bima def waaw di bon film bi nak en tant que tel je pense que nit ñi gis nañ ban annonce bi apprécier nañ et tout à l'heure inshallah dinañ am opportunité gis film bi tout au long inshallah wa ouais, ultimatum ça revient juste sur scénario bi parce que en fait acteur bi actrice bi manam daño tollu ci phase bo xamné c'est capital en fait donc ils ont un choix ultime à faire donc sur ce je me suis inspiré mais pourquoi pas appeler le film ultimatum parce que titre aussi de jouer voilà ouais, parce que le titre aussi ça fait partie de li nga xamantene moy poser lo nit ñi ay questions en fait ultimatum pourquoi donc c'est ce qui donne envie aux gens de regarder donc motax ma tudé film ultimatum waaw ultimatum nek na film bu fort en émotion quand même waaw c'est fort en émotion parce que voilà comme ni ma ko wax rek dañu nek ci situation yu capital situation yu délicat voilà donc ils sont confrontés à aller parler avec des gens yeux dans les yeux xam nga guéné li nek ci ñom ñomit ñu guéné li nek ci ñom donc mu nek ben échange bo xamantene vraiment ñaari pexit dem nga ci am bi ci jëk mo way nga jam man lok jafé jafé yow ye ci ko safa ba nga ni nem bay jafé jafé yow yu mu nek suna jafé jafé dikélé ñaari pexé kép nga ci am o dem ci ñu ñaan gi soxalé kuy réwé do na suma ké ñi président ñi commissaire tanté way man sama choice mo don do way dem ci ñu ñaan ci réwé Ni professeur, ni pompier, ni animateur.